maanaam loolu lépp on retourne ci jikko yi éducation foofu jikko yi moo yàqu xam nga li ma la wax bu xale yi sëyatuñ te yàlla tax gars yi takkatuñ te yàlla tax yooyu yëpp bu dajee caaxaan gi day bari comprendre waaw sëy du commercial dara sëy da ngay bëgg te yàlla tax sëy jaamu yàlla la amatul ñaari intérêt munul am munoo fa am yàlla ak xam nga sàkk fa ngërëm ak yàlla am fa sa intérêt personnel loolu munul am xam nga waaw booy nañ sëy te yàlla tax bàyyi seen affaire yooyu koo ci bëgg a tag sam na ay appartement ak kii ci léegi laa dégg kaaw booy boobu muy wax nii ne xale bi dani day suñ ko yóbbul France ah du sëy wala ñu utal ko appartement ndax du sëy ci ay goro loolu pour lan fuñ ko teg ah waaw maa ngi démb dañ daan sëy ba sëyal ay goro déggoo ñu ne jubóog sa goro mën naa tax ba sa sëy neex waaw parce que goro bi nga fekk si def ko comme sa yaay xam nga ba nga bàyyi si kër ga waaw yow daal toujours rafetalal rek boo rafetalee yàlla mooy ànd ak yow yàlla du lu rafet safu ko lu rafet yàlla dafa rafet bëgg lu rafet kon jaam yi il faut ñu rafetal jëliñ noonu la fa demee